mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fàttali ngeen abonné aimé vidéo bi commenté ko te partagé ko. tey nag di leen indiloon li nga xam ne moo di ab ñaan bu am solo bi nga xam ne ki nga xam ne moo di sëñ Assane Salam moo ko joxe woon. sëñ Assane Salam nag Sénégal ñu ko fi xam bariwul, waaye waliyu kaamil ku doy waar a ngoog, tarixa yëpp xam nañ ko. foo dem laajte ko rek boo ko gëstu ay mbiram moom di nga xam ne kooku moom ku doy waar la. mindeef mësu koo weddi, sëñ Assane Salam moom nag bu leen ci bëggee xam lu bari dangeen ni dugg YouTube bi rek boo leen ci bindee sëñ Assane Salam seen yu bari dugal nañ ci ay vidéo am di def waxtaanam, wala ngeen jokkoo ki nga xam ne moo di sëñ Adama Salam. moom mooy yor li nga xam ne moo di ndondal bi mooy dox maanaam ci ñi nga xam ñoo di def ay témoignage jëmale ci moom, ndax kooku borom kës fu la woon bu mat koo xam ne maanaam kenn mënu koo weddi. te moom moo bokkoon ci ay mbiram da lay gis léegi xam say bàkkaar yi nga def yëpp, wax la ko ne la defal lii ak lii yàlla jégale te bu ci dellu. joxe ay naafila yu doy waar pour koo xam ne koo ko def yàlla jégale say bàkkaar. daana wax ak waa Barzak daal di fekk koo xam ne deena ay ati at mu ñëw laajte ay doomam ñoo ko yaa ngi nii mu ne ko sa papa kat lii wala sa yaay lii wala diw lii, te kooku faat na ay ati at defal ko sàngam ak sàngam ndax am na aljana waaye jotu si, ndax am na bor sàngam wala ñu ngi koy mugal ndax lii la def te tayu ko sàngam ak sàngam. ñu leen waa jox moom moo ko joxe woon muy ñaan bu am solo, ndaxte moom sax moo ko joxe ci làmminam ci enregistrement yi nga xam ne ci ñi fekk woon jamono defoon nañ ko. ñu doon ko laaj ñaan boo xam ne ku koy def di nga gudd fan te doo deewaale ak bor. mu ne woon ñaan bii la, kon teewlul. dangay naan bismillahi rahmaani rahim ngay wax, dangay naan bismillahi rahmaani rahim istixfaarul xudar alayhi salaatu wasalaam ala nabiyina alayhi afdalu salaati wa aska salaam wa huwa allahumma inni astaghfiruka min kulli zanbin tubtu laka minhu summa huttu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wahatu min nafsin summa lam ufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amin ya'lamul ghaybi aratu bihi la wajhika. ñaan baa ngoog, neex naa mokkal, man ci benn fan laa ko jàng dangay naan bismillahi rahmaani rahim istixfaarul xudar alayhi salaatu wasalaam ala nabiyina alayhi afdalu salaati wa aska salaam wa huwa allahumma inni astaghfiruka min kulli zanbin tubtu laka minhu thumma huttu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wahatu min nafsi thumma lam ufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amrin ya'lamul ghaybi aratu bihi la wajhika. mu doon ñaan bu am solo, man mii benn fan laa ko jàng. xudar nag boo leen ko déggee istixfaaru xudar mooy maanaam istixfaar bi nga xam ne xudar lañ koy askanale. xudar boo leen ko déggee mooy ki nga xam ne moo àndaloon ak Musa te Musa doon na yonenti gën ci jamonoom. xudar nekk ab waliyu suñu borom boole ko xudar woon ko ay kéemaan yu doy waar ba Musa daal di jaaxla ci xudar sax te Musa moo ko ëpp maqaama. xudar moomu sëñ Asan mii day wax ni moom moo ko jàngal xam-xam bi nga xam ne moo di min la dun. xasee min la dun nii nag boo déggee min la dun nii mooy xam-xam boo xam ne yàlla moo koy xamal jaamam rek, kenn ko bind si téere si dënn lañ koy def, yàlla koy xamal jaamam comme ni nga xamalee xudar ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Musa muy yonanti mu jaaxal ko ci point yu bëri. boo demee nga gëstu xasaar bii nga xam ne moo di surat al kahf di nga ci xam lu bëri. bokk na ci ca ba nga xamee ni Musa ànd na xudar rey ab xale te yàlla di tere rey xale, Musa ne ko yow lu tax nga rey kii. leen loolu laaj ngeen def ko ci commentaire ñu defal leen ci vidéo yi incha allahu taala. ñu ngi leen di ñaan na ngeen abonné aimé vidéo bi commenté ko te partage.